Sénégal web c'est le Sénégal dans le web jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw ñu seet ko seetatal ko Sénégal web c'est le Sénégal dans le web. tax na di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen jaajëfal ñu ngi fii ci Daaru Salaam bisu màggal gi nekk ci kër Baye Baaxe Mbàkke borom Daaru Salaam ak gaawal ambassadeur Mame Cheikh Anta bi ñu ngi ci buntu baas bi nga xam ne moom la ñuy waajal rek fa séene cant yi démb ci guddi cant nañ ki nga xam ne man mooy Mame Cheikh Ibrahima Fall ndax yaakaar naa bu bis bi ñëwee rek faaw ñu cant Mame Cheikh Ibrahima Fall lamp Babel Mouridina tey nag ci subaak léegi berne yi bari na ñu ngi woon ci waañ bi ci lañ jëm ci li nga xam ne mooy ndekki yi nga xam ne tey ji mën naa ne la berne yu am solo la sëñ Baaxe pareel taalibe yi pareel ko gan ñi ci wàllum ndekki bu ñu fa jógee dina dem ci collagène moo ñu yor wàllum boisson bi wàllu xeetu sew sewaar yi ndax nee naa la ku ne berne ne fruit ku ne berne ne boisson jëwriñ Maam Cerno féete fa faaw ñu daal fay dem rek xool ko jamono ji ci lan la toll rawatina li nga xam ne mooy ab liggéeyam fa séenee berne gan bu ñu fa jógee nag dañuy doxantu ndànk ca waaño ndax ñëpp gis na démb giléem yi nga xam ne Baye Baaxe Mbàkke jënd ko ci ay nag jënd ko ci xar jënd ko ci ginaar ndax lan liggéeyal maamam ju tedd jooj ci berne ndax nee naa la yoonu murid lan la jaamu yàlla ak berne mënu cee ñàkk ndax bu ne màggalu Touba rek xel yëpp day dem ci berne màggalu Touba yi tukki bi mooy ñibbisi bi kon daa mel ne bu berne amul du am solo dem ci waañu rek fa séenee jël jëwri ni nan la ñu waajalee añ yi nan la ñu waajalee berne yi ndax teel nañoo taal lépp rek bëgg nit ñi teel a xéewlu lépp teel a pare ñu teel a dugg ci baas bi jëwriñ Samba da may topp rek ñu daal doxantu ndànk ci biir waañu say fay ñi ngi ci màggalu Daaru Salaam nekk ci kër Baye Baaxe nekk ci waajtaayu ndekki mi yéen ñi nga xam ne yéen a yor ku li nga xam ne ànd xidmaal borom gaawaan tey yëg-yëg bi lan la rawatina ndekki yi nga xam ne taxawee ngeen waaw yëg-yëg bi de luñ siy yëg dëgg-dëgg mooy daf ñuy fàttali bés ba Serigne Touba ñibbisee Mame Cheikh Anta di ko berneel di ko dalal di ko ganale bés boobu rek la ñu jox wallahi azim ndax borom mbaax la mu mën ak la mu mënul lépp def na ko si màggal gi ñu ànd seeg moom mu doon màggal goo xamante ne murit yëpp xam nañ liy màggalub Daaru Salaam mooy le retour des îles de Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul ñu ko doon féetee fii si Daaru Salaam lii ngay gis nëpp nag borom mbaax moo ko war a muy sëñ Abdou Baaxe Mbàkke def si xaalis bu bëree bëri macha allah ñu gën ko ñaanal saa borom guddal fanam wéral cëram sàmm ko taxawu ko aar njaboot gi ndax ñun amuñu lu dul sëñ Abdou Baaxe Mbàkke gis nañ ne ndekki yi dara manqué wul boo xoolee lal bi macha allah sa am na yoo xam ne sax accès gul ci lal bi ak ànd gi ngeen ci ànd ak seen mbokki jigéen nga xam ne ñu ci gën a jàng waaw ñoom it ñu doon ay jàmbaar loolu te neex a àndal groupe ànd xitmaal borom gaawaan ay jàmbaar lañ Baye Baaxe nekk sa bopp ba mooy sunu kilifa ñun ñëpp soxna maam Faati ñëw ba lay sa doon si jàmbaar joo xamante ne macha allah jàmbaar ju extraordinaire waaw ñu koy ñaanal moom it saa borom guddal fanam bu baax wéral cëram sàmm ko sàmm njabootam waaw groupe ànd xidmaal borom gaawaan bopp ba si suuf ñëpp macha allah ay jàmbaar lañ ndax xol yi benn la ñoo bokk bëgg-bëgg muy ànd liggéeyal maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam ak gaawaan moo waral lii lépp demee nii ñu ngi siy santaat borom gaawaan bu baax a baax di ñaan déwén mu raw lii barke borom gaawaan. ñu ngi lay sant baax di la gërëm. jërëjëf waaw ñu ngi ànd ak mbégte lu rëy nag. màggalub Daaru Salaam bi mbégte la si ñun ndax dañuy faral di wax ne ñun murit ñaari bés la ñu am si ku tedd ki mooy dem bi ak dellu si bi dem bi mooy màggal Touba dellu si bi mooy Daaru Salaam kon gën a yàgg gën a neex rek ba àjjana barke maam Cheikh Anta waaw yëg-yëg bi mooy Baye Baaxe Mbàkke moom mooy sunu sëriñ te amuñu ci moom sago ndax defal na lu nu mënulul sunu bopp te sëriñ la bu yëg ay taalibeem fonk ñu nawloo ñu bu ñu amee bànneex mu bokk ak ñun bu ñu amee naqar mu bokk ak ñun ba pare nag di ñaanal ñu koy gis donc moom waañ bi man la ci wóolu moo tax waañ bi mënu ma fay jóg tey dañu bëgg képp ku fi ñëw rek sa xol sedd michu yi bari na ceebu yàpp bi mbaxal mi laaxu bisaab bi Baye Baaxe daal mooy léppay baax. gis na ne xeetu berne bu ne am na fi ndax ci suba nee naa ko yokkul da ngaa wàññi wax naa ko sëñ Dame Mbacke léegi ndekki yi rek am solo gi nga xam ne am na solo tey. waaw lépp nag taalibe yi la ndax mën naa ne taalibe yi 1 mois ngi nii ñuy màjjal 1 mois fii ku fi indi million ak ku fi indi 1000 francs ñoo yem Baye Baaxe ñëpp la yemale munoo xam ku fi indi juróomi million munoo xam ku fi indi 1000 francs ndax lépp dañ koy boole dem jëndee ko ay gëléem ay nag ay xar ak ay ginaar
donc daal màggalu Daaru Salaam dañoo amul lu dul moom ndax Baye Baaxe nee na képp ku mu jàpp ci màggalu Daaru Salaam la lay jàpp ba nga jaral ko bakkanam képp ku ko fonkalul màggalam gii na nga jàpp ni moom it fonk la donc amuñu lu dul màggal gi ku am Baye Baaxe te bëgg Baye Baaxe màggal gi loo am da nga ko ci def ndax Baye Baaxe Mbàkke jarnalu ko mooy borom Daaru Salaam rëy na lool mais Baye Baaxe mooy borom Daaru Salaam loolu la yàlla dogal jantal Mara laa ko tuddee. delloo ziar. ayca yéen a ngi ci waañu màggalub Daaru Salaam gi te yëg-yëg bi lan la ak togg yi nan ngeen ko pare. temps yi moom wax dëgg yàlla am yëg nañ ko bu baax a baax a baax a baax ndax saa su nekk ak waxtu wu ne saa buñ dikkee dañuy gën a yokk ci kattanu suñu borom di sant sa njab lu baax yàlla yàggal taxawaayam ndax te daal fi mu ne daal yëg nañ ko ba mënuñoo wax sax yëg nañ ko bu baax a baax a baax a baax. Baye Baaxe bi ngay door la bi muy door ak léegi différence bi la. bi muy door ak léegi si fi mu ne yokku nañ macha allah ndax 2007 la woon waaw ñuy door métti woon na waaye fi mu ne lu metti woon lu nekk sedd na lu tàngoon lu nekk sedd na lu ñu naqari woon fu ne neex nañu ndax fi mu nekk nii yaakaar naa diggante Daaru Salaam ak Gaawaan ñooy borom Mbàkke ñoo koy yëngal fi mu toll nii instant bi ñoo koy yëngal waaw. kon ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm sa kàddu gi. waaw sama kàddu bi maa ngi ñaanal sëñ Abdou Baaxe Mbàkke yal na yàlla yàggal taxawaayam mu gën a yokk ba taxaw ba mel ne sorooru Touba bi waaw ñu may ñu fekkee ak tal at mu nekk ñuy gën a yokk rek at mu nekk muy gën a yokk yéen ngeen yàgg ñëw dañu fa fekk ci kàttanu suñu borom jërëjëf sëñ Gaawaan. waaw gannaaw ba nu sant yàlla dellu di julli ci yonenteem bu tedd ba tey santati Maolana Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul di jaajëfal suñu jàmbaar ja Baye Abdou Baaxe Mbàkke te di ko ñaanal yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér soxna Ami kenn ku ci ne xam na ne tey jii bisu mbégte la di bisu màggalub Daaru Salaam di bisu mbooleem ku naan ashadu an laa ilaha illallah ndax bis bi bu taxutoon dara du tax kenn ku ne xam ne bis bi moo waral sëriñ bi demoon ci géej gi liggéey fa liggéeyam bu màgg ba ñëw di ko ganale maam Cheikh Anta di ko ganale fii ci Daaru Salaam maam Cheikh Anta ñaanoon ci ñaanam gu rëy ga di leen wax ne bii bés maa ngi koy màggal fii ci Daaru Salaam kuy ñibbi yàlla nga am xayral maraam moo waral mbokki taalibe yeeg soppe yeeg am di jàmm yi yëpp ñëw àndandoo ñun ci liggéey bi ñu fas yéene koo àndandoo te di ci jiital sunu jàmbaar ji sëriñ Abdou Baaxe Mbàkke di sàkku ci mboolem jullit yëpp ñu ñaanal ñu ko mu yàgg fi te wér ndax ak yàggam fi sunu njariñ la naka noonu di ñaanal sunu kilifa sunu xalifa sëriñ Sidi Mbàkke mu yàgg fi te gu wér di ñaanal général bi sëriñ Modou Rokhaya Mbàkke mu yàgg fi loolu te ànd ak wér di siyaare mboolem mbokki taalibe yëpp soxna mi waaw. ayca gis nañ ne yéen a ngi ci waañu sànq ba tey gis nañ ne ci suba ak léegi ku yokkul da ngaa wàññi gis nañ ne ndekki yi am solo gi mu am solo ba ci añ yi nga xam ne gis nañ tey tracteur la ñu jël togg yëpp ñoo ko engagé muy togg yu am solo. waaw xam nga lépp rek dañ naan liggéey Sëriñ Tuubaa moom amul tànki gannaaw tànki kanam rek la ndax kenn ku ne xam na ne sëriñ bi moom tayam ju nekk rek dana gàccal subaam ku gis lii xam na ne yokkute am na wax dëgg yàlla ñu ànd ko ak jàmbaar yi ñu nekk ak ñun ci liggéey bi di ci wane pësteef di ci wane wax dëgg yàlla yéene joo xamee ni am na tàmbali waaye amutub yamukaay màggalu Daaru Salaam nag buñ ko waxee bernde la ndax bi ko maam Cheikh Anta wootee dañ ne ku ma yoreel bor andil ku ma dénk andil mu fas yéenee ganale sama mag ju baax ji ku ne xam na ne rey na luy dox rey luy naaw dem ba tër doomu adama di ko rendi Sëriñ Tuubaa goreel ko kon nag ñun bis bi buñ ci jaayante wut sunu adduna ak sunu àllaaxira rek dooruñu la ñu mën a doon bis bi jaral nañu lu ne bu laajee bakkan sax jaral nañu ko ndax nam ko jarale woon sunu maam Cheikh Anta borom Gaawaan di siyaare nag bu baax sunu mbokk télé bi Sénégal web ak Mbiar ñoom ñëpp ñu di leen ñaanal ñu doon ay télé yu gën a màgg ci télé yi ndax seen liggéey rafetlu nañ ko ci bis yu mel nii ndax kenn ko ne xam na ne xamoo leen lu dul liggéeyal Serigne Touba nekkoo leen ci lu dul liggéey Serigne Touba kon nag Serigne bi ngeen di liggéey yal na leen Serigne Touba doolee taxawoo maa ngi koy dagandal ci barkeb bisu maam Cheikh Anta bi soxna Ami ak mboolem ñu ngi ko àndal ñëpp yal na leen borom Gaawaan doolee taxawoo bi jaay Xaadimal Mustafa. waaw man maa ngi tudd Ngagne traiteur dëkk Médina rue 7 angle 6 bon yàlla boole ma ak Baye Baaxe nag jëmm ju baax ma ñëw fi moom fekk fi ñoo xam ne nag samay nitu démb lañu ku ci mel ni Buur Fall Male Nabulaay mi ma booleeg Baye Baaxe ak Massamba mi sama xarit la waaw kon bu ma ñëwee ñoom fii nekk seen diwaan ma ñëw fekk leen di nekk ak ñoom guddeeg bëccëg Baye Baaxe daaw ma toggal ko moo gis ci njëriñ
ren mu ñëw ne ma nag togg yee neex ba samay mbokk kontaan samay xarit kontaan ba tax na damaa bëgg ren ba nga toggee juróom-benni mbana damaa bëgg ren nga togg ñaar fukki mbana ak juróom ma ne ko sang bi loolu mën na nekk parce que yaa tolloo noonu moo tax boo soxlaa ñaar fukki mbana ak juróom dinañ la ko toggal ñu fas yéene def nag ceebu yàpp bien orné le soir ñu def tuvé def ay miches dara jeexul nag ndax rayal na ma juróom-ñeenti nag rayal ma juróom-benni gëléem xar yaa ngi ne leen lonke dara desul di ko ñaanal nag bésu maamam bi lépp lum si jublu ak lépp lum si bëgg yàlla na ko suñu borom defal yàlla na ci gis lu kawe njortam dara ñor ko nag bésu maamam bi rek ko ñor day sox nii rek dafa xaw a tawat sax waaye boo waxee mu ne sama bésu maam bi lu ma ci def rek dama ko amul kon tey bu ma fi ñëwee ànd ak samay rak sama jarbaat mami koo ngi ne la ànd ak Lamine ànd ak sama boy yee di ma daggal soble ñëw fekkaat fi Baye Fall Samba maag mu ma ànd sama xol dafa daal di sedd ñu songu ci ni nag jéem a ñàkk rek gars yi xéwalu kontaan dëgg neexul kontaan na di gërëm waa site bi yëpp Midak TV Sénégal wet di ziar ñëpp yàlla na nag balaa déwén waxuma ngeen def ay site mais damaa bëgg balaa déwén ngeen teg écran géant mu doon seen i télé bopp yàlla na ko suñu borom di si barki maam Cheikh borom gaawan. jërëjëf maam Cheikh na maa ngi lay nuyu. ñu ngi lay ziar bu wér soxna si ñu ngi ciy jàmm bu wér alhamdulilah. oui maa ngi tudd Mame Thiam di jëwriñ fii di ma gérer lépp luy jëm ci wàllu collation biir kër sëñ Abdou Bakhe Mbacke borom baax ça fait nag depuis des années ñu ngi koy def wante ren waaw comme ni ko sëñ bi di bëggee jamono ju ne saa su ne comme chaque année saa yi ñu ñëwee rek taxaw ci ba képp koo xamante ne day ñëw ci biir màggal gi bii di dal biir këram maanaam lépp lu jëm ci wàllu bernde ci wàllu lépp maanaam ñun ñoo ko res. ayca ginnaaw bi ngeen resee berne yi gis nañ ni ku yokkul da nga wàññi gis nañ ne ren yëf yi gën na yokku gis nañ ndekki yi berne yaa ngi ci woon dara manqué wu ci tey jàngat bi lan la rawatina yëg-yëg bi. liggéey sëñ Bamba moom amul tànk gannaaw waaw moom parce que ni may déggee amaana sunu sang bu baax ba di ko wax sëñ Daam Mbacke wa kaana lillaahi kaana laahu sama jàng nag soriwul amaana mais. damay fal di dégg ci wax maanaam ku nekkal yàlla ko nekkal ku ne maanaam yàlla nekkal la quoi je pense que tey jii nii depuis 2007 ba tey je pense que suñuy def état bi chaque jour ko jëfee ñu ngi gis avancement di gën a am waaw loolu nag ab sant yàlla mooy wane ne maanaam liggéeyu sëñ Bamba amul tànk gannaaw kon di gën a ñaaxaat gars yi rek ñu gën cee nekk ndax maanaam lu baax yombul. gis nañ ne ci berne yi ñu bëri daaw nag ñu bëri ngi dox attaaya jeeg ñoom wasak yooyu xeet yooyu moom fan lay féete rek. lépp fii lay xewee. kon daal pare ngeen lépp bu ñu añee pare yooyu yëpp génn. ñun pare nañ bu yàgg. fi mu toll nii feu vert rek la ñuy xaar ñun l'essentiel que na sëñ bi bég rek mais mbégteem moom nee na nag gan yëpp bég ndax moom nee na maam Cheikh Anta Mbacke maanaam ci bernde ñiy bernde maanaam doomu aadama yi ci loolu lañ leen di noté kon ñun maanaam sunu mbégte mooy maanaam moom su bégee rek ñun bég nañ waaw. kon daal pare ngeen pour lépp rek. pare nañ luñ pare yàgg na de. waaw maa la ko wax waaw ñu ngi sant yëpp waaw di gërëm ñëpp di jiital ci nuyoo ci cant bi gërëm bi maanaam jëwrin daaru maanaam waaw jëwrin ku lu Baay Faal ndax maanaam nu mu mënti demee maanaam ñun mooy sunu njiit te maanaam moom démb la woon balaa tey maanaam ñi fekkee maanaam bi commencement ba tey xam nañ bu baax li may wax kon tey jii ñu lépp suñuy wax tamit moom la ñuy jiital ci kaddu gi ndax amaana maanaam tey jii duñu def dara te yëguwuñ ci maanaam lii nii tey jii nii maanaam ci ndigalam lañ fi toogee amaana kon lépp lu ci mënti nekk rek ñu ngi koy jiital bu baax ci cant bi ak gërëm ak kóolute bi nga xamante ne am na ko suñu jëmm yu xeebu yi maanaam ba teg ñu fi nañu kat lii dama bëgg ngeen gérer ko biir kër sëñ bi kon sant yàlla rek waaw di ànd ci ak gars yi tamit waa xidmatul borom gaawaan ñoom capitaine Ismaïla Ndiaye capitaine waaw ñoom ba jëwrin Matar ñoom ñëpp gars yi waaw di doon ay jàmbaar dëggi sax ak soxna maam tamit waaw soxna maam waaw moom tamit waaw elle a été incontournable maanaam ci rénovation màggal biir kër borom baax ak lépp lu ñu mënti wax maanaam joué na ci participation bu extraordinaire waaw su nekkee dañuy waxal yàlla te yàlla rek tax waaw. waaw ñu ngi leen di sant di leen gërëm waaw di ñaan yàlla ñu yaa ko fekkee ay déwéni déwén waaw képp ku fi indi tamit soxla balaa ngaa dellu maanaam yàlla faj soxla yëpp waaw faj aajo yëpp waaw gën a yàgg gën a wér rek di ñaanal tamit borom baax mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Sénégal web c'est le Sénégal dans le web jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw ñu seet ko seetatal ko Sénégal web c'est le Sénégal dans le web